bonsoir, bienvenue à toutes et à tous. Nous sommes sur la chaîne Ser Info TV. Alors, votre émission édition spéciale bi nga xam nag moom la leen di defal weer wu dee tey ñëwati nañ ginnaaw bu ñu dalalee le professeur Diassé ak nga xam ni moo di le professeur Signaté tey nag ñi ngi dalal professeur un éminent professeur d'ailleurs Amadou Diop moom formateur la en entrepreneuriat. ñu ñëw fekk ko fii nag ci bureau am fas yéene waxtaan ak moom ci ay points yoo xam ni moom la ñu fas yéene tënk développé ko ak moom bi ci njëkk mooy dinañu waxtaanee li nga xam ni moo di immigration clandestine maanaam xale yi nga xam ne dañuy jël bateau yi ak gaal yi di dem ci géej géej yooyu naan Barça wala Barsaq dinañ ci waxtaan xool ba xam lan moo koy waral ak tamit lan mooy solution yi. ñu seetlu tamit ni Sénégal 1960 la ñu am indépendance waaye ba tey dafa mel ni civisme xaw nañoo dese alors 60 ans après l'indépendance lu tax incivisme di wéy kon di am ci sunum réew ba léegi ba tax calte geek foo tourné rek gis ni que anarchie am na ci occupation voie publique yi ak yu demee noonu professeur dina ci ñëw ak ñun indi ci ay leeral ak i développement alors dinañu waxtaanee tamit marché yi nga xam ne dañuy faral di lakk te ñu mujj cee seetlu bi nga xam ni moo di marché Ocass bi nekk Touba ak marché Castor bërki Dembo Ndiaye mu mel ni nag Sénégal gépp marché yi daal lañu dul respecter normes yi nga xam ni moo ca war ba tax na professeur dina ci ñëw ak ñun ci waxtaanu incha allah point bi ñuy mujjee moo di li nga xam ni moo di Ser APR bi nga xam ne moom ci la bokk alors Ser APR bi nga xam nag moo jur li nga xam ne moo di Ser Info TV ban rôle en tout cas la war a jouer ci nguurug Sénégal gouvernement professeur Amadou Diop maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay Ahmed di nuyu sa mbokku téléspectateurs yi nga xam ni ñooy seetaan chaîne Ser l'APR Info TV di nuyu quand même suma waa famille di nuyu Malick mi nga xam ni moom nga àndal di ñaan yàlla aussi waxtaan bi nga xam ni moom la ñu nam a def tey di ñaan suñu borom mu wàcc ci xéewal ba lépp luñ ci wax rek mu doon loo xam ni dina mën a jëriñ askan bi mu mel ni point ñu tënk sànq am na ci loo xam ne moom laa bëgg ñu cof ko bala ñu dugg ci vif du sujet dafay lu am solo nag mooy Covid bi dafa delloon ginnaaw bu baax kaay wàcc bu baax a baax alors mu mel ni nag fan yi président sax yëkkati na ay kàddu ci benn occasion mu ne bis bu deuxième vague amoon ñun duñ ko supporter alors mu mel ni kaay yi fan yi dafay faral di xaw yéegaat d'après yow lan moo ko waral est-ce que njortu nga ni dinañu yegg fii tubaab yi yegg ci deuxième vague yooyu fi ñu toll tey ci Covid bi man damay wax ni sénégalais yi dañu lâcher du lest li tubaab di wax lâcher du lest maanaam dañu bàyyi seen loxo parce que bi muy soog a door boo xoolee sénégalais yëpp jëloon nañ toutes les dispositions yi nga xam ni moo waroon a tax xeex jàngoro bi alors ñuy dem yàlla di ñu suturaal ñuy dem di dem ba fii nu toll tey mbir mi wàññeeku woon ba sénégalais yi sentir un ouf de soulagement commencé nag delluwaat ci seen i ay vieilles habitudes parce que remarque bi may def rek mooy démb rek am na ku ma ciy waxtaanal ma ne ko da ngay xool bus Tata yi ni ñuy feesee te doo ci gis kenn ku takk masque au moins ci yeneen bus yi sax Dakar dem dëkk ñoom au moins balaa ngay yéeg dañ la exiger nga takk masque bi boo amul masque doo yéeg donc mu nekk loo xam ni tayeefu sénégalais yi la parce que sénégalais yi man dama yaakaar ni ci ay facteurs socioculturels ñoom dañu jàpp ni jàngoro ji amul mais man mi di wax ak yow xam naa ni jàngoro ji lu am la parce que xam naa koo xam ni ku ma jege la dal na ko te kooku ba mu ci génnee li nga xam ni moom la njëkk a wax mooy que ni Amadou ma ne ko am ne ma jàngoro yi bu ñu la ne am na nel am na te nga gën gi fagaru donc ba léegi tax na man boo xoolee chaque jour la ñuy digle moom lay def maa ngi jël suma sac maa ngi paquet masque suma sac donc bu may dugg ci ay milieu maa ngi takk suma mag bu ma génnee it bu ma ñëwee lu may njëkk a def balaa may laal dara dinaa raxas sumay loxo saabu ba mu set door ñëw toog donc fii ñu toll nag président li mu wax barki démb ca forum numérique bi dafa am solo parce que constat la rek bu ñuy def parce que nit ñaa ngi daje xew yi ñu ngi commencé am da ngay gis maintenant des centaines de personnes ñu regroupé wu fenn kenn du ci takk mos nuyoo bi moom mi ngi mel ne
kii da ngay gis gars yi sax comme ñuy si ñëw feebar bi amatul comme quoi, si jeex feebar na. bi daal amatul boo waxee ñu ne waaw ci tugal ñoo ko tubaab bi daal ci feebar bi ci mais feebar bi amul tubaab amul africain amul chinois ñëpp la en tout cas daal àddina la rek, li waaw. olof di wax rek naan fagaru daal moo gën faju fagaru nañu gën continuer daal di gën di fagaru D'accord. loolu moom c'est important. D'accord professeur alors ñu gën a dugg ci waxtaan wi kon ci point yi nga xam ne tënk nañ ko bi ci njëkk moom mooy immigration clandestine maanaam tukki bu jaarul yoon lañ koy tuddee alors mu mel ni nag da cee am boo xam ne daa gën a garaaw mooy jël gaal yoo xam ne nappa ko tax a jóg ñu dugal ci ay centaines de personnes d'abord nit ñi nga xam ne ñoom ñoo koy défend ñoom moom gaal yooyu parce que dafa mel ni benn genre kuréel la goo xam ne ñoom dañuy liggéey ci loolu di ci wut xaalis xam nga léegi nag man bëgg naa nga wax ma un peu yow ci sa jàngat fan la parce que bu yàgg doon na am même mu meloon ni dafa taxaw jékki-jékki xaw ma ak Covid bi la xaw ma mais lan nga njort ni moo ko waral ak tamit gan càggante la autorité def ba affaire bi jël ampleur bi mu am nii. alors man bu ñuy wax ci wàllu immigration clandestine bi man damay wax ni c'est un phénomène mondial donc àdduna bi yëpp la donc foo dem fu ne rek di nga fa gis nit jóge ci réew dem ci beneen réew moo xam mu jaar ci yoon moo xam mu jàkk jaar ci yoon boo xoolee tey États-Unis bi nga xam ni mooy pays bi nga xam ni moo gën a am doole ci àdduna bi tey bu ñu la waxee ñaata mexicain ñooy franchir frontière Amérique yi di dugg biir Amérique wala ñaata cubain ñooy dugg biir Amérique donc doo ko mën a xam mais bu ñu weesoo loolu aussi dañuy jël ñu suñu contexte Afrique jël ci suñu contexte ñun Sénégal particulièrement parce que booy xool Sénégal tey mbir mi amoon na ba ñu commencé woon di ko xeex ci ay at jël ci ay matuwaay mais dafa mel ne dañu dem ba suñu autorités yi ñoom tamit dañu lâcher du lest waaye bu amee tey dafa am lu nga xam ni lu olof di wax naan lu yëngu rek am na lu ko yëngal te li koy yëngal aussi dafa nekk ci sama njàngat ñetti mbir bi ci njëkk mooy que ni ñi nga xam ni tey ñooy yor gaal yi ay mool lañ ndax da nga daan gis tey mool xëy def 300 000 francs essence dem géej ñu ñëw indi lu bëri jaay delluwaat kër ga mën a naat mais da ngay gis kay koo xam ne dafay def 100 000 francs wala 150 000 francs carburant dem géej def fa ñaari fan ñëw bu ñëwee 20 000 francs sax du ko am donc loolu day tax da leen di pousser ñuy dem a dem bu ñu demee ba géej gi nga xam ne ci la ñu yaakaaroon mënatuñ fa am dara donc li ñuy def rek mooy fexe xool ñoom beneen méthode te méthode boobu ñuy jël amaana du méthode bi gën nga baal ma rek mu ubbi foofu parenthèse parce que dafa am benn waaye bu ma doon waxtaanal ci fan yële weesu mooy bi ñuy wax naan nañu def deuil national pourquoi l'État du Sénégal deful deuil national xam nga ces questions de deuil national dafa nekk loo xam ni tey bu fekkoon ni ci coobare dara la mu am waaye nit ki toog planifier jël xaalisam joxe dem ca géej ga des fa nga bëgg ñëw tey imposer réew mi ne nañu def deuil national amaana suñuy mbokk lañ amaana suñuy jarbaat lañ amaana suñuy rakk lañ mais du rôlu état. mais loolu xam nga opposants yi ñoo koy wax. ñoo koy wax mais j'en profite pour tontu ci côté boobu. parce que boo xoolee nga baal ba rek ci parenthèse ba ubbi. barki démb bi ministre de l'intérieur di wax naan l'état n'est pas là pour compter les morts. peut-être que nit ñi comprendre uñ moom fi muy waxee. mais dañu jël phrase boobu rek. diaboliser amplifier ko diaboliser ko ne way un ministre de l'intérieur bu toog di wax yi di wax yi nii mu wax waru koon waxee mais du rôle état parce que état lan la mais kenn ku nekk da nga am pàcc bi nga xam ne moom ngay gérer donc ku nekk nag ca la ngay gérer yow bu fekkee daf am li nga xam ne moo ci gàllankoor mais kooku mooy toog mooy rendre compte kooku moom mooy rendre compte te doo xoolee tamit suñu ndaw yii di dem. kon daal su ma la déggee professeur da nga bëgg wax ni état bi amu ci benn responsabilité quoi. ci à quelque niveau que ce soit à quelque niveau am na ci une part de responsabilité. xam nga part de responsabilité mooy lan. mooy tey ñun suñu géej li ñu am ci ay kilomètres de côte dafa bëri. donc war na mun a am une surveillance maritime boo xam ne tey. suñu marine nationale bii toog chaque fois ñuy voté budget assemblée nationale jël suñu xaalis jox leen ñuy jënd ay équipement
je pense que équipement yooyu tey waroon na mën a jëriñ mën a gàllankoor loolu nga xam ne ndaw ñi ñu ngi koy def bu ñuy wax ay radar bu ñu toogee fii 4 avril lu nekk ñu indil ñu ko wan ñu ko ne lii yëpp ci marine bi la donc bu ñu doogee nag bu gaal yu ndaw yi di leen rëcc di romb di dem ci beneen réew am naa yaakaar ni foofu am na luy soox am na luy soox am na lu ñu war a lijjanti am na lu ñu war a lijjanti am na lu ñu war a lijjanti lu tee te lu sérieux la léegi nag maanaam booy lan moo leen motiver c'est-à-dire lan moo leen découragé loo ci dund gi fii ba tax ñu bëgg a dem jël gaal yi te xam ni ñoom am na ay risques d'ailleurs am na benn polémique bu ci amoon sax fan yi ci affaire Guy Marius Sagna li sëriñ bi déclaré woon ni que loolu xaru la et tout te effectivement man personnellement dama jàpp ne loolu xaru la alors ñu xam ñoom risques yi leen ci xaar xam nañ ni bu dugg di am ñaar wala ñett ñoo ci rëcc ci dugg sur des centaines de personnes lan moo leen di motiver pour ñuy ak lan moo leen décourager lu fii ci réew mi ba tax ñuy def loolu d'après yow. xam nga li ma laaj nii dafay tombé ak benn situation bu ma am depuis démb. dama am suma cousin boo xam ni suma doomu nijaay la. maa ngi ko gëj a dégg depuis màggal. avant màggal laa ko gëj a dégg. alors temps yële yëpp bu ma toogee maanaam ne man kii gëj naa ko dégg xaar moo ko à chaque fois su ma ko woowee du ma ko jot. alors ba démb may consulter suma téléphone ma jot benn message WhatsApp muy moom mu ne ma mi ngi Espagne mu ne ko Espagne mu ne ma waaw ma ne ko yow kañ nga dem Espagne mu ne ma bi ñu màgg ci jour màggal pratiquement ci laa dem parce que boobu amul woon surveillance bu doy ak affaire yooyu ci laa profité jël gaal dem maa ngi nii Espagne ma ne ko ah bon mu ne ma waaw mu ne ma dama am problème parce que dama yegg Espagne te amu passeport parce que ñu ngi ci benn île Grande Canarie lañ koy wax île boobu ñu nekk pour nga jóge fa jël vol dem Madrid il faut nga am passeport soo amul passeport dañ lay refoulé waat ma ne ko ah loolu de mun naa mën a ko mbir la de mais yow bi nga xalaatee ni da ngay dem lu tax jëloo say matuwaay mu ne ma waaw c'est que xam nga yoon bi daf ma bett ak yooyu donc pour wax la ni nekk na situation yoo xam ne man damay faral di wax souvent nga baal ma ci wax ji damay naan xale yi bu ñu demee bay def loolu li ñuy dund fii moo nekk dund gu dee gën xam nga dund gu dee gën mooy nga nekk góor nekk sa kër nga toog dégg sa waajur jàmbat na ceeb bi jeex na sa poos loo jëndee ceeb amu ci nga toog dégg sa yaay na gaz bi jeex na 100 francs bi nga jëndee këriñ amu ko paa bi retraité na amatul munul fay courant bi munul fay ndox mi dund gi ci biir kër gi sax ça pose problème donc loolu dafay pousser nit ki day laal orgueil nit ki parce que dafay dem ba nit ci boppam dafay sentir benn gêne boo xam ni dootul mun a toog exister ci biir kër gi parce que pour moom li nga xam ni moom lay gis mooy mu xool naka la war a mun a def ba dem foo xam ni dina ko mën a tekki fu gën ci mu ne pour mun a am est-ce que justement professeur yónnee ay waajuram est-ce que professeur bi dem solution bi dem kese la aussi est-ce que fii petit à petit mënuñu nekk ci benn business bu ndaw di ci góorgóorlu xëy na gaz bi jeex na yow boo demee dëbal am looy def wala dara di nga am 3000 francs boo ñëw yaay am demal jënd gaz au lieu ngay dem di risquer te en général li ma si gën a jaaxal mooy xaalis bi ñuy joxe ci gaal yi 400000 moo ci defe naa ni montant bu gën a ndaw donc loolu aussi am na parce que souvent je dis que ni boo gisee sax ma gën a sawar ci waxtaan bi dafay fekk si man cadre bi nga xam ne ci laay yëngu muy wàllu entrepreneuriat parce que entrepreneuriat boo xool dafa nekk benn alternative la boo xam ni ndaw bi nga xam ni dafa jàng ba am ay diplôme parce que Sénégal suñu problème mooy ñi jàng ñëpp dañu bëgg toog ci bureau yi te munta ne donc bi ñuy def la promotion de l'entrepreneuriat c'était tout simplement permettre à ce que ndaw ñooñu bu ñu mënul dem ci bureau yi ñu mun a créer seen bureau bopp ñu mun a créer seen yëfu bopp ba nga xam ni tey ëllëg ak si biir luñ ci munti am moo xam ñaar dërëm la moo xam ñetti dërëm la dina leen mun a permettre ñu mun a suturlu donc ci loolu aussi dafay am na wàllu woo xam ne aussi état rôle bi nga xam ne waroon na ko jouer pleinement joué wu ko je suis membre de l'APR je suis membre du CRAPR mais am na foo xam ne je ne suis pas d'accord avec l'État mooy ci suñu politique de jeunesse suñu politique de jeunesse ça pose problème tey lan mooy rôle du ministre de la jeunesse lan mooy rôle ministre de la jeunesse boo xam ni boo ko déggee
maanaam bu Covid bi amul woon vacances citoyennes lu koy dégg. Vacances citoyennes, je me rappelle depuis 2000 bi ñu koy créé avec au temps de Ablaye Wade avec Modou Diagne Fada étant ministre de la jeunesse. boobu jamono yooyu daf ma fekk Fatick. waaw man leen je ne suis pas d'accord de ce concept. ñu ne ma lu tax ma ne vous savez xam nga li ministère di ëmb. cabinet. nga jël cabinet bi yëpp jël yenn démembrement yi jël carburant jël oto sillonner tout le Sénégal. xaalis boobu ngay jël. pourtant mun nga bañ a déplacé wu ñaata région la 14 régions. tu fais la part. région bu nekk nga am li nga fa teg au niveau des CDEPS centre départemental d'éducation populaire. gis nga bi centre yooyu dee genre représentativité gis nga centre yooyu tey bi ñu demee ba dee ci la ndaw ñi am problème parce que man mi di wax ak yow je me rappelle bi may nekk ndaw chaque après-midi maa ngi woon CDEPS waaw chaque après-midi les mercredis soirs les samedis soirs quartier da ko doon am dañ doon dem CDEPS CDEPS lu ñu fa daan jàng man je suis un pur produit de la Croix-Rouge jeunesse dañu daan def ay camaraderie camaraderie yi dafa daan nekk des séances yoo xam ni dañu daan jël ñi nga xam ne ñoo gën a nekk tout tànk indi leen di leen tàggat ci citoyenneté di leen tàggat ci rôle bi nga xam ne ndaw mi moom la am pour war ko mën a taxaw réewam mais yooyu amatul. bon nga baal ma mais pour fii suñu ministère de la jeunesse yi ñoom pour ñoom jeunesse loisir la bon football après organiser benn soirée bon nekk ci ay loisir en fait quoi yoo xam ni nga xëy na xam naa ne nag rapporter dara en fait li nga wax dëgg la mais je sais que ni ñi seetaan émission peut-être que dinañ ne kii dafa toog dafa am ay griefs contre l'État je n'ai pas de grief contre l'État mais li may wax c'est pour que bu fekkee ni ñu ngi may dégg ñoom wala ñu ngi may seetaan ñu mun ci jël ay références yoo xam ni dana mën a xoolaat politique bi parce que suñu alal la ñuy jël politique de jeunesse bi en fait politique de jeunesse bi suñu alal la waaw ministre bi dafa dem assemblée nationale ñu votel ko budget boobu ñuy voté suñu alal la ñun donc alal jooju dafa war a mën a dem ci ndaw ñi ndaw ñi sentir seen bopp mais yaa ngi ne doxul et pourtant remaniement bi passé nen ne Fatoumata Tall def naa la tudd dañ ko reconduire waaw xam nga loolu c'est l'aspect politique ok aspect politique bi la parce que tey fi mu gën a sooxee doo koy xool ci benn exemple bu ndaw bu ma lay jox mais kon su ma la déggee da nga jàpp ni moom amul compétence quoi non je ne le dis je n'ai pas dit ça amul compétence je ne l'ai pas dit en tant que ministre parce que moom en tant que ministre man xamuma ko moom xamuma mais j'ai le droit quand même mais d'après li nga constaté gis nga ni vraiment affaire bi doxul quoi non doxul bu doxulee dañu naan doxul waaw doxul dañu naan doxul te pour mu dox aussi dañuy joxe suñu xalaat ni lii de jàpp nañ ni bu ñu ko defee dana mun a dox parce que da nga ma dog léegi mais boo ma dogul woon fi mu njëkk a sooxee waaw dafa am ay instances yi ma jàppoon ni ñun ba ñuy nekk ndaw waaw jamonoy Abdou Diouf affaire centre culturel yi quoi non c'était le conseil national de la jeunesse d'accord jamono yooyu Mbacké Seck moo ko yore woon mais dafa daan def touru Sénégal dañu daan dem ci région yi rencontrer ndaw ñi xam lan mooy seen problème ñëw proposer état déggoon nga fi ñu naan benn ASC bu nekk benn projet ASC emploi déggoon nga ko fi parce que la ñu waroon a def moom la ñu deful ci gox yi tey yow mi dëkk Géejawaay sa koñ leer na ma ne am na ASC tey ASC boobu moo waroon nekk monopole bi nga xam ni mooy dajale ndaw ñi ASC boobu association sportive et culturelle mooy fédérer ndaw ñi au niveau des quartiers boo xoolee tey sunu mais dafa mel ne aspect sport bi rek moom mooy moom laa lay wax li ñu ne ay association sportive et culturelle maanaam am na sport am na culture te culture dafa am solo ci réew absolument parce que li tubaab yi di wax li olof yi di wax naan lii sunu aada la ak sunu cosaan dañu ne nag sunu aada dañuy xool li nga xam ne ci sunu aada mooy li baax ñu jël ko li nga xam ne nag arrangé wu ñu ci tege ko fële kooku la ñuy wax les facteurs socio-culturels de telle sorte que tey dañuy jël lépp lu baax ci aada rek ñu moom ko mais tey boo xoolee li am ci réew mi aada amatu fi te nga baal ma aussi
sunu presse bi nga baal ma nag dama yàkkamti woon plateau bu mel nii pour wax li nga xam ne man moom lay xalaat. cri de cœur. c'est un cri de cœur que je lance. xam nga yu mel nii bu amee ci réew. yow sunu presse bi gis nga chaque jour ñu invité kenn. waaw ka ñuy invité dañ la naan expert la ci lii wala expert la ci leneen. mu wax ci mbëkk mi. wax ci sous-emploi bi. wax ci chômage bi nga xam ni moom mu métti. mais ñoo ñuy toog di wax ci télé bi. est-ce que tey Ahmed Seck mii toog jàkkaarloo ak man je suis sûr et certain que de bu dul ñaar dërëm wala ñetti dërëm am na lu mu def koñam ci ndaw ñi. mais ñiy wax ci télé yëpp ngay dégg. du kenn ci koo dem quartier bi nga ne kii di wax ci télé bi lan la mos a def ci koñ bi. te dañu naan xam-xamam dafa màcc ci loolu. daay wax lu am solo ah. xam-xamam dafa màcc ci loolu. man de aw ma. mais Olof Njaay dafa ne bay ci say weewu tànk. fa ma dëkk ndaw yi day moo xam lu tuut la ci xel moo xam lu tuut la ci xalaat danaa toog ak ñoom danaa waxtaan ak ñoom. wan leen yoon wi nga xam ni fa la ñu war a mun a jaar pour mun a defar seen ëllëg. et c'est important. parce que ndaw moo yor réew. bu ñu toogee amet ñaata ndaw ñoo des ci géej. mais. ba pare dañuy jël lépp xëpp ko gouvernement bi quoi. ñu jël lépp moo war a mais c'est transversal parce que les responsabilités sont partagées. absolument absolument. état am na ci wàll. mais waajur yi aussi am nañ ci wàll. parce que bu ñu demee tey ba jigéen ñi di def ay tontine. teggi sa natt woo sa doom ne ko am demal. waaw mais lañ koy jox 1,5 million ba nga koy jox wala 2,5 millions ba nga koy jox. wax dëgg yàlla amet bu toogee fii am na lu mu ci créé. mën na ci def dara waaw. man dama gëm toujours benn phrase ma daan dégg suñu benn professeur doon ko wax. naan c'est avec un petit rien. qu'on parvient à réaliser de grandes choses. absolument. et c'est important. ndaw ñi dañu war a xam ni tekki. et su may expliquer sax dinaa la ne man dama am problème ci définition tekki bi. parce que léegi Sénégal tekki mooy lan. mooy na nga am xaalis na nga tabax gàlle na nga dawal oto. na nga dawal takk ay le luxe quoi en quelque sorte. le confort mooy tekki bi. yow lan nga tuddee tekki. non pour man tekki. dama naan c'est un processus. d'accord. nit ñi xam nañ amee tey ci lii. gis ko mu gàddu micro fu nekk mu dugg fa ànd ak Malick. fu nekk mu def fa reportage. ñu toog diir gis Ahmed yore oto. ñu toog diir gis Ahmed créer chaîne de télévision. mais c'est parce que Ahmed processus boobu la respecté. Malick ci liggéeyam. dem na ba jàngiwaat utiwaat caméra yoo xam ne tey c'est des caméras sophistiquées. toog parce que leer na la tey ba muy commencé filmer daawul filmer ci ay appareils yu mel nii. amoon na yeneen appareils yu muy filmer donc processus boobu warul am lu ko gàllankoor. gis nga boo xoolee tey la délégation à l'entrepreneuriat rapide. mooy DER. bi ñu ko créé ba wax ko dama ree am ku ma ne ko non mais je me pose la question depuis quand l'entrepreneuriat est rapide. parce que l'entrepreneuriat quand même quoi qu'on puisse dire c'est un processus. yow en tant que spécialiste quoi. dans man ci li ma xam bopp. dund ko. ak expérience bi mu am. man damay jàpp ne entrepreneuriat benn processus la. ndaw li dafay jóge sur un point A. teere ji sur un point B. mi ngi mel ne tey bi ngay ñëw fii nga ma fekk tey da nga yéeg escalier yi. xam nga yéegoo lonku fenn rek ñëw fii. da nga yéeg escalier yi benn par benn. waaw étape par étape. entrepreneuriat nag step by step. entrepreneuriat nag étape noonu lay demee par étape la. d'accord ok. benn chaîne bi bu amee problème rek. dafay bloqué. donc appellation moo baaxul. appellation bi baaxul. entrepreneuriat rapide. moi je me dis que ñaata milliards la ñu joxe. benn économiste de ne woon na ma état bi dañuy jaawale dépense ak investissement. bien sûr xam nga tey lu tax mu wax la loolu. pour ndaw mi mën a def ci réew mi mais da nga koy créer ay richesse. boo jëlee 100 milliards nga teg ko ci kaw table ne lii ndaw ñi laa ko jox. mais yan richesse nga créer pour ndaw yi mun a sukkandiku ci richesse yooyu. créer ay entreprise wala créer ay affaires yoo xam ne dañ ci mën a liggéey. boo ko joxe man boo ma joxee 2 millions te gisuma lu ma war a liggéey mais ça pose problème. ça pose problème. richesse bi amul. donc ça veut dire que ni c'est de l'argent qu'on jette par la fenêtre. non mais et puis sax dooguma la professeur mais am na ñoo xam dañuy jël xaalis boobu xam xaalis boobu leb mayu ñu leen ko dañ leen ko lebal n'est-ce pas. da nga ko war a fay da nga war a liggéey nga fay.
mais est-ce que amoon ay bor feneen pour nga fay xaalis boobu nga dem fay bor yooyu nga amee nga ay bor toppaat la fii. te doo investir dara aussi. gis nga damay faral di wax souvent bu may liggéey ak groupement féminin yi. ma leen di ngeen gis femmes yoo xam ni mutuelle boo dem fekk fa seen photo. ñu taf ko ci buntu mutuelle bi mooy ñii dañoo yore bor te fayuñu te loolu du seen coobare ñoom. parce que tout simplement njaboot moo leen jiital. Amet ngay jël xaalis di ko jox. est-ce que xool nga na mu toogee. est-ce que xool nga ay revenu mensuel am. est-ce que xam nga ni kii kat weer bi bu dee lu muy am du weesu fukki junni. nga yëkkati 1 million jox kooku teg nga ko coono. teg nga ko coono. ki nga xam ne pour mu am fukki junni ci weer bi problème la nga jox ko 1 million mais da nga ko teg coono. da nga ko teg coono boobu nga ko teg nag mooy tax bu jëlee fii day dem fay fële bu jëlee fële dem fay fii donc ça veut dire que ni day dem ba mujj gi après ndeysaan ci ñu mujjee ji day feebar nga toog tuuti dégg ñu ne la wàcc na liggéey te dara du ko rey lu dul naqar ak stress. donc professeur daal pour ñu tëj foofu ci li ma dégg ci say wax mooy ndaw ñi manqué nañu benn formation. manqué nañu tamit ab yar. maanaam mu di éducation. ak yeneen yu bari yoo xam ne daal tax na ba ñoom dem rek la ñu gis te loolu du solution bi en fait. loolu mi ngi ci. mais li ci gën a am solo ba am solo mooy ndaw ñi dafa ñu manqué encadrement. xam nga tey boo xoolee man ci ministère ba ma ne. formation professionnelle. ñu ngi wër di former ay ndaw. wala ñu ngi woo ndaw ñi naan leen kaay leen ngeen bindu fii pour ñu former leen. alors ndaw bi bu amee yaakaar ne man kat nee nañ ma fële naa ñëw ñu former ma. parce que mais ci lan ngeen di former ndaw yi professeur. moom laa lay wax. waaw ndaw bi jógee fële. ak yaakaaram. ah ministre bi toog na ci télé nee na ku dem ci organisme bi. boo fa demee dañu la former te doo fay dërëm. nga dem ci organisme ba ne ah man dama ñëwoon pour ñu defal ma formation. ñu ne la waaw demal nga bind demande. nga gàddu sa feuille ñëw ne grand Ahmed bindal ma. Ahmed bindal la. nga ñëw joxe. toog 1 mois woowuñu la. nga toog 2 mois woowuñu la nga toog 3 mois woowuñu la fa ngay mujjee mooy da ngay découragé. da ngay découragé parce que dafa war a nekk loo xam ne tey bu ñu nee kaay leen ñu former leen. lu ëllëg bu ñu ñëwee taxaw bu ma nee salaamaaleykum maaleykum salaam dama ñëwoon pour ñu former ñu ne dama toog ne dugal ci saal bële dafa war a pragmatique. te dañu war a bàyyi li nga xam ne tey mooy suñu alal nga jël ko tey ñu ne lii pour ndaw ñi la. nga jël 90% budget bi organiser ci ay ateliers organiser ci ay séminaires. tëdd ci hôtel yi bind ay kayit jël kayit yi teg ci waar yi. ça n'a pas de sens dafa war a pratique. mais imagine 2012 ba fii ñu toll nguuru Macky Sall ñaata milliards la génne pour ndaw ñi. terewul problème bi mi ngi gën di yokku mais y a problème. y a problème. fan la problème bi nekk. c'est parce que est-ce que ñañu dénk ñu war a càmbar loolu liggéey loolu ñooñu foofu la compétence yi am problème. xanaa ñoom du ñu rendre ay comptes après xam nga président bu la joxee liggéey parce que loolu moom ay xalaatam la yoo xam ne da la koy jox ne professeur lii laa bëgg nga defal ma ko ci lii léegi loola bu fekkee ni que kenn gisu ko fenn wala mu am sooxe ñoom amuñu wala ay IGE ñoo leen di topp ak ay. du loolu sax du côté OFNAC du côté IGE. xam nga tey président bu la wóoloo yow Ahmed ba dénk la mbir. te yaakaar naa ni Ahmed tey bu waroon liggéey loolu xam na ni Malick mii mu àndal am na ay compétences. balaa mu naan kenn dana ko kaay nga ñëw ñuy liggéey. xoolaat keneen ki nga xam ni am na ay compétences mu woo ko. bu ñu ñëwee mu ne président kat lii la ma jox cahier de charge bi la ma jox. yow am nga xam-xam ci lii. xoolal ma dans les plus brefs délais nan la ñu war a mu def pour régler problème bi. Malick xoolal ma nan la ñu war a mën a def pour régler ma problème bi. kenn ku nekk toog nga ne leen nag ñaari fan laa leen may ñu dajawaat fii toog kenn ku nekk tënkal ma dara indil ma ñu mën ko appliquer. mais fii da ngay dénk nit dara mu dem luy hôtel def séminaire tëdd fa 5 jours bu ñu paree ñu jox leen seen weccit ñu def seen poste ñu nekk fa lekk naan après génn ñëw toog daal ne woy l'emploi au Sénégal c'est-à-dire que littérature bi moo bëri. mais après non
lu tax du am sanction après. parce que bu fekkee ni yow parce que par exemple yow bu fekkee dañ la teg fenn ngay liggéey par exemple récemment on a le chef de l'État a limogé le directeur de Dakar Dem Dikk. mais kooku dafa wax président troisième mandat nangam mais ñu bari jàpp nañ ni ay faute de gestion la def. moo tax ñu dàq ko. mais léegi ki nga xam dañ ko teg fenn muy liggéey. est-ce que dañ ko war a rek dàq noonu mu dem comme ça sans pour autant ñu poursuivre ko mu am ay poursuites judiciaires. non ce n'est pas une question de poursuite judiciaire xam nga lan la chaîne la. kooku ngay dàq balaa nga koy dàq am na kenn ku nga war a njëkk a dàq parce que tey yow boo futee ñu war la fa teggi mais chaîne boobu yëpp dañu war a tëb ànd ak yow mais bu ñu la fa yëkkatee teg indi fa keneen teg te ñi nga xam ni fa la jàngoro ja fa la nekk ñoom ñoo nga fa toog. mais amul sens. voilà amul sens nañu xool ndaw ñi nekk ci réew mi. compétence yi ñu ngi fii ndaw ñi am nañ xam-xam bi am nañ mën-mën gi xam nga li des mooy nga xëcc leen nga teg leen fenn jox leen ñu liggéey tey ndaw Sénégal yi bu ñuy wax ay fuite de cerveau nit ñaa ngi daw di dem bitim réew di génn suñu ay ndaw suñu ay doomi réew di dem di génn c'est parce que gisuñu li nga xam ni moo dal seen xel ci seen réew am na lu ko olof di waxee naan kuy wàlliyaan dafa fekk ni sa waa kër tëgguñu sa waa kër tëgguñu mais bu ñu tëggee dëgg suñuy ndaw duñu génn parce qu'on a toutes les ressources nécessaires. Charité bien ordonnée commence par soi. Ok. Alors, Malick me signale que def nañu déjà 30 minutes. ci benn point rek lañ nekk. dafa am solo nag xam naa yeneen yi moom. dañ ko tënk incha allah.